أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaar defar àdduna ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu ñëw leen ziar baax ci weeru koor wu tedd bi ñu nekk di leen ci ñaanal defar àdduna ak àllaaxira tey nag ñu ñëw yéen ci njëriñu jinjeer jinjeer nag muy lu bari njëriñ am na dafa bari am na ndox moom dafa bari ndox jinjeer tamit am na loolu ñuy wax gingembre boo ko jël baax na ci lu baree bari jinjeer tamit ku sa yaram di sedd tamit mën nga koy jël pour mu lay tàngal jinjeer baax na ci saan ku amee saan del jël jinjeer ni nga koy jëlee nag moom mooy genn wàllu kaas rek wala kaasu ndekkikaay yi ngay jël genn kaasu ndekkikaay yi matin soir soo koy jël en même temps tamit ki nga xam ne day sedd yaramam tamit deretam du daw tamit da koy dawal day tax yaram deret ji circulé ni war circulé ci yaram yi lu baax la ci saan te saan moom baaxut ci nit moom jinjeer moom tamit baax na ci koo xamante ni dafa am graisse ki nga xam ne dafa am graisse gu bari bu bëggee graisse googu di wàññeeku ci yaramam day jël jinjeer lu bari bu ko day jël tamit suñ borom dina ko wàññil graisse googu te graisse xam nga ne baaxut day fatt ay sidit bu baree ci nit jinjeer mi nag baax na ci lool ki nga xamante ni dafa am cholestérol moom it comme genre graisse la rek waaye day nekk ci yaram tamit day dem day fatt ay sidit képp koy jinjeer mi cholestérol boobu day dem ba jeex ci yow jinjeer mi tamit baax na ci bopp buy metti ki nga xam ne dafa amee bopp buy metti nay jël genn wàllu kaas bi jinjeer suba ak ngoon boole ko ba amee doom bi tamit mu koy frotter ci jëbi ki amee bopp buy metti kooku tamit ci kàttan suñu borom baax na ci moom ki nga xamante ni dafa amee bopp buy metti nay jël jinjeer di ko frotter ci bopp bi surtout jëbi sax la koy frotter boole ko di naan jinjeer ci kàttan suñu borom da koy dindi jinjeer mi tamit baax na ci ulcère ki amee ulcère nay defar kaasu jinjeer suba bu ko defee nag dañuy def kuddu lem bu mag noonu la koy jële moom ki nga xam dafa amee ulcère te bu ko cee faj day jël kaasu jinjeer jël kuddu lem def ca di ko jël suba ngoon ci kàttan suñu borom bu amee ulcère dana dem ba ulcère ba dañ lem lay àndal nag jinjeer ba tey baax na ci koo xam ne deretam dafa diis ndax deret ju diis mooy waral yaram di tayel yaram wi di metti ba bëggee sa yaram bu woyof nag am woyof tànge deret ji di daw normal del jël jinjeer mi baax na ci loolu koo xam ne deretam dafa diis ba tey jinjeer mi tamit baax na ci góor goo xamante ni dafa néew ay wallax njaan néew wallax njaan bu la ko waxee ci góor nag mën naa dem ba loolu wallax njaan yi di mën a produit doom wala na sax bu jëlee ëmb ba dalu yenn weer yi ñetti weer ëmb bu mu avorté yàqu kuy jël jinjeer mi dana remplacer sa wallax njaan ba am ni nga ko bëggee moom it lem lay àndal wala nga boole ko ak daqaar boo jëlee kaasu jinjeer da nga jël kudd lem bu mag wala nga jël tuuti daqaar lu toll ci ñaari kudd daqaar nga boole ko ca nga jaxase ko moom it baax na ci lool ci nga xam góor nga xam dafa néew ay wallax njaan ba mënta am doom moom jinjeer mi tamit baax na ci rhumatisme bi nag ni mu koy faje mooy da nga koy jël matin midi soir boole ko nag da ngay am jinjeer bi nga koy frotter fi nga xam ne tànk bi fa nga jàpp ne fa la rhumatisme ba nekk fa lay ruuxee fa yax bi méttee foofu nga ko fay frotter kooku tamit baax na ci jinjeer baax na ci lool boo ko defee ci kàttan suñu borom tamit da nga dem ba tàggoog loolu ñuy wax rhumatisme ñëw leen siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan ci weeru koor bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh